أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di gërëm ñëpp di nuyu ñi nga xam ne macha allah ñoo ñuy suivre suñu seen bii di Al Batinu TV di leen gërëm ci partage yi ñuy partage vidéo yi ñoo ngi koy gis macha allah ak ñi ñuy nemmeeku jamono june macha allah tey ñu indi woon tegtal ci lu gaaw rek tegtal boo xam ne joxe woon naa fi keroog wàllu ubbeeku ñu ci bëri jëflante nañ ci ginnaaw gi macha allah ñu ma doon laaj ci loo xam ne comme que joxe nañ luy tijji nit luy aar nit lañ soxla ma ne woon naa def vidéo bu gàtt laaye ci nit ñi biir macha allah ñu partage vidéo yi dimbali ci jaamu yàlla yi li ma ciy joxe nag mooy nit ki ndem moo ngi ragal dara ci yaramam na bind wala mu bindulu fatiha comme ni mu bindile woon fatiha fële def ci ayatul fathu yi fii day bind fatiha juróom-ñaari fatiha lay doon waaye ginnaaw aaya bu ne da ciy teg wa in yakaadu lazina kafaru ba aaya bi jeex mu tegaat ci beneen aaya ci fatiha bi tegaat ci aaya boobu in yakaat ba mu jeex bu ko defee bindee ba muy juróom-ñaari fatiha mu daal di koy xooj bu ko xoojee daal di ut xasu xay wala sungufu xay lu mu ci am baax na mu boolee kook moom bu ko neexee na ut li nga xam ne mooy ay puso juróom-ñaari puso def ci bu fekkee bu ko neexee it bañ ko cee def ala kulli haal yàqu ci dara mu jël ndox moomu di ko sangoo saafara soosu di ko sangoo par guddi ci kàttanu yàlla lépp lu mu fekk ci yaramam dina ko dindi ba mu set wicc te dana ko aar ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala mboolem ku ko jëfandikoo yal na yàlla defal la ci tax